Seydou Bokoum nag moom la ñu invité woon jàkkaarloo démb mook Baye Amadou Baxaw ma leen ziar parce que moom sama bon am na fu ñuy daje am na jàkk joo xam ne wala jumaa joo xam ne fa la ñuy daje muy Masjidu Nour Imam Ahmed Dame Ndiaye jàkk ji muy jiite xam ne lii xam naa ko ci moom xeetu débat yi muy indi ak jàpp ne moo gën a xam ñëpp wala moo gën a kii yëpp xam naa ko ak di ñàkkal fayda mbir yooyu nag tax na ma miin waa ji je connais l'homme mais démb damay summil sàppo Bouba Ndour danaa ci ñëw nag xam naa bala may kii dama bëgg rek ñu déglu Bouba tuuti pour mën a ñëw faram fàccee leen ko ci ñaata la ci koom-koom mais dañu naan mais lii mënul nekk donc un truc comme ça mënul am ci benn dëkk ñu ne ouais c'est que fii la ginaar bi ku ko ci wax rek waxoo te yàlla tax un problème comme ça dañ ko war a régler pour que mu bañ a amaat parce que si chaque année c'est les mêmes fonctionnaires qui sont là le même mécanisme les mêmes lois ñoo fi nekkoon ça risque d'arriver encore une fois te approche bi ñu am ñii fi nekk dañu am benn parce que dëgg la yàlla bëgg ñii fi nekk dañu ñëw ne dañuy jubal mais balaa jubal mooy lan mooy fekk lu mel nga jubal ils ont cette responsabilité là tu peux ne pas être d'accord ak président Diomaye Faye il a dit j'ai pris une option fii la ko wax ci télé bi ñuy dégg option de dire la vérité mais c'est le président qui le dit c'est pas moi il a dit la vérité mais dire la vérité dafa am ay conséquences parce que boo ko nëbboon peut-être di nga am financement xam nga waxtaan buñ koy waxtaan dañ koy waxtaan rek te yàlla tax président bu génn nag dama am ñaari option continuer nëbb continuer nag wala feeñal même quitte à ce que sama pays souffrir mais ma dox ko ci dëgg léegi au Sénégalais de juger moi je préfère quelqu'un qui me dit la vérité que quelqu'un qui me cache des choses ñun ñii ñëpp ku fi nit làq benn affaire du la neex muy sa kër muy feneen ak feneen te làq lu ndaw mun nañ ko compter xam nga li ñuy wax dem marché sa jabar jël fa 50 000 c'est pas une histoire de 50 000 ou de 25 000 on parle de 10 000 milliards il faut mu leer ci bëtu Sénégalais mu xam comment dans un pays aussi bu am aussi ay maigre ressources yu mel ni ñun un truc comme ça peut se passer et ñu ne am nañu ay fonctionnaires yu xarañ te kenn gisu ko kenn waxu ci mais loolu mënut a ne ñooñu dañ ci am responsabilité ñii fi nekkoon am ci responsabilité ñu war ko soutenir pour xam un peu comment ce truc là peut être. bon di ko déglu bu baax démb déglu naa li mu wax boo ko ñëw di def ala Tunkara ni Tunkara daan def su amee ku ko jaaxal ci plateau mu naan la alxuraan ñaata isib laag yëfi tappale yi lay poussé booba la rek moom mi ko topp di ko wax naan ko lii mooy lii naan ko ay miis yu woon yëfi tappale yooyu muy def beneen bi muy mu ñëw ne fëgg dënd naan moom intellectuel la yii nag mooy suñu tardement gis naa ko ku mel ni Thierno Lo am na beneen économiste bu ma doon seqal débat démb CNN la même chose ñooñu nag dafa am lu ñuy dox li ñuy dox mooy lan Bokoum mi xam ngeen ko àndul woon ak Macky Sall mën nañ ne sax bi Sonko di dem sax élection député yële muy ndawi askan wi 2017 Sonko la àndaloon mais dafa am une dent contre Sonko une dent avec le régime man mi wax ak yéen nag man mi seq ak moom ay débat xam naa ko xam nga wax na bay waxu langage diplomatique FMI dafa ñëw doon njëkk di wax erroné c'est la première fois tey muy wax dette cachée comme ni ko Bouba waxee muri li ñu muuroon sempi li ñu sampoon comme ni ko kee waxee Bouba tu as raison sur toute la ligne ni ñu koy waxee fépp nga am dëgg moom nag lan lay mën a lay bi mu jëlaatee parole mu ñëw daal di ne diggante prêt ak dette mu ne problème bi problème d'interprétation ne waaw dañ koy interpréter parce que langue anglais la indi ko ci français doog a ñëw ci Sénégal suñu làkk yi xamul Bokoum foofu li nga wax amul làkk wolof anglais la gën a dëppool français interpréter ko ci wolof moo gën a jafe nga interpréter français nga anglais ci wolof dinaa la ci indil ni réew yu bëree bëri làkk nag dee su ko tekki dañ koy firi yéen da ngeen di tuxal bu ngeen xamul da ngeen di laaj ñi xam naa foofu sax Baye Amadou dëgg la moom ci côté mboor la gën a sax xam ci histoire ak yooyu mu ciy kii mais li ñuy wax linguiste malamiñal ci wetu wolof ak yooyu peut-être boo jëloon ku mel ni sëñ Cheikh Lo wala Cheikh wala Baye Ousmane Lo moom moo lay wala Souleymane Niang moo lay gën a xam li mu wax dafa njëkk a ñëw daal di ne cession de la dette loolu ci wolof mooy caytu bor yi Bokoum yow mi naan amut dama la koy wax foofu mu ne rapport de la dette
rapport avec les bailleurs xaw ma nu mu ko ci waxee affaire yooyu loolu mooy jëflante ak jëflante ak ma kopparal yi wala nga ne jëflante ak kooley koppar yi kooley googu nag booy wax mooy yoole maanaam tey baatu yoole bi firi bailleur ci kii baat boobu mooy ñëw mooy baatu yoole boobu soo koy jox nag kii bi day daal di ñëw ci looyu mu këmb ko bu la neexee it nga ne ma kopparaan yi léegi nag bu ñëwee daal ne certificat maanaam certification wala certificat défini loolu mooy tey boo ko doon andi muy wéralu li nga xam ne moom la FMI di wéral ne nangam am na mu yomb loolu nga ñàkk xam tayal boole ci fi nga njëkk a daanoo mooy ñu ñëw di wax sport nga ne nii beneen bi mooy bu ko kii de moom da dul sportif te moom sax laa xool xam ne man maa ngi caaxaan parce que mënul toog ne nii bu ko kii de li mu toog nii naan la maa ngi nelaw mënta toog correctement ma di la ko wax buuba moom bu xamoon tàggat yaram bi muy gone dafa waroon a tàggat yaram su xamoon tàggat yaram du taxaw tey di ko woyefal yéen a ngi seq débat nga seq ko juróomi nit ngeen toog kenn képp mënul toog ne déjj wala ne réjj waaye li mu mën a def mooy ni bu ko toppee c'est pas un sportif te it na dem di def marche parce que baax na ci moom ku xool rek ni mu bindoo da nga xam ne du question bindu yàlla la wala nang yàlla bind nañu ba pare am na ñoo xam mën na leen a bind ñu ni yow yaay dem defi sport compenser yaram yu nekk ci yow wala nga yor yenn kii jël yenn kii demaat noo melut yow la neex te nag weesagul demal nga sport yi mais leneen tamit mu am loo xam ne sama bàyyi Amadou Baxaw Jawit d'accord maa ngi moom parce que li ma d'accord mooy xam nga moom day magum wolof soo nekkee magum wolof nag nekk ci benn jotaay dafa am loo xam ne moom la ñuy xaar ci yow li ñuy xaar ci yow bokk na li nga def mais bul dàq ganaar waxaale sa soxla sa relation ak APR wala relation ak Macky Sall mën nga ko bàyyi bañ ko indi loolu it lu ma lay fonk ñu bokk kolof gi nga ci sama kilifa jiite association bi ak yooyu bële mbootaay lépp wolof mayu la it ngay taxaw di dàq ganaar wala di wate taxaas bay jël sax naan ci sénégalais wala dafay fàtte ak jëlale xamuñu fayante duñ ko tere ba pare sénégalais bés bu la dóoree bés boo fayoo mu faral kër dóor booy fayu rek day faral kër donc lii du antu fenn beneen bi nag xam man damaa ngi bëgg jëm ci mag mais man gisuma fu ñu jàppe Mobutu gisuma fu ñu jàppee benn président africain Dadis Camara sax moo indi boppam te moo dafa reyoon ay nit ñu bare Blaise Compaoré kenn jàpp ko te mooy itam benn dictateur la woon bu rëy donc lépp la nga xam ni yaa ngi koy def ci suqu Macky Sall yi antuwul mu di suq ya mooy ñoom ministre bi Mansour Faye ñoom waaw ñooñu lépp la nga doon def antuwul bon peut-être collaborateur boobu collaborateur la wax wala moo tax waaw collaborateur yi lépp la nga doon def ñoom antuwul Macky Sall dana gën jafe bon Baye Baxaw fii d'accord ma ak yow bu dee mu butu wàcce wuñ ko ci nguur mu dem toog na leen déedéet loolu comparaison boobu warut a mën a nekk Blaise Compaoré dem na Côte d'Ivoire waaye moom le temps que ñu koy kii beeg maanaam ñoom coup d'état waat nañ ba ñeneen ak ñeneen ne fa procès mënul continuer am na yeneen yu ñu kii bon mën na continuer mais Hissène Habré fii lañ ko teg beneen bi muy sénégalais déedéet sénégalais bu la nit tooñee da nga koy yóbbu ci yoon. waaye jóg comme li Macky Sall doon def ak Karim Wade loolu la ñu dem ba xam ne day tappale loolu mooy wax ci jël nit xeertal ko ci ay nit jël 25 personnes ak moom pare ñëpp ñëw ci yow nga pare dem taxaw ko loolu la sénégalais yi d'accord déedéet sénégalais yi tamit dañu bëgg seen xaalis dañ lay wax ngay jékki-jékki di wax mel ni loo xam ne déedéet daaw dem ba xuree jëkkul yi dañ ko destituer xam nga loolu xam nga ne fii ay dammeel rey nañ fi buur maanaam tey ki yoroon l'empire di Jolof leeli fili fàkk lu tax looloo ko tas loolu yaa na ko gën a xam nga tey li tax may wax lii nag muy Thierno Lo ñi di économiste bi ma doon waxal démb yooyu yëpp gis nga démb damay seq ak benn économiste waxtaan mu dem ba mu yàgg mu naan waaw
suñ waxee dafa am ordinateur principal te kooku du Macky Sall kooku moo doon ministre bi ma ne ko ab néew de mënta weddi moo tax sax nag war nañoo demaat taxaw ci autopsie Mamadou Moustapha Ba parce que yéen li ngeen tàmbali dugal ci xelu nit ñëpp gis naa ko ngeen wax Cheikh Diba Thierno loolu la wax Cheikh Diba lan la directeur de planification nekkuma fii di ko défendre Cheikh Diba bu dee daa bokk ci càcc gi day dem kaso te moo la ko gën a xam ñun amuñ yooyu problème waaye directeur de planification mooy l'architecte bii defar bâtiment bi plan bi ne defee ko fii na am fenêtre lii na am aération nii na am nii ak nii borom kër gi ñëw ne maçon bi comme ni muy amee fu nekk fii à la place de aération fii ñu doon def nii léegi faral ma ko defal douche léegi fii fenêtre bi defal ma ko bunt defal ma ko nangam ak nangam mën na caa bañ a am mën na caa bañ a laa wax bu ma ne amu ci responsabilité. muy ñii nga xam ne ay collaborateur Macky Sall la ñu woon jékki-jékki toog comme ku mel ni Baye Amadou Baxaw bon di sanama wóor waaye ci moom kaaw mais muy ay Thierno Lo am na ci ñeneen ñoo xam ne ay économistes lañ am ci ñoo xam ne sax doon nañ gunge projet bi te joxaguñ leen feneen xam leen ne ñi ñuy toppee waxuma sax man li FMI wax wala nangam man li ma Arona Coumba Ndoffène Diouf ñu waxtaan mu wax ma ko te wax na leen ko mooy li ma jàpp 24 000 milliards la Macky Sall lépp ci diggante 2012 ba bi mu fiy jóge te ñoom bi ñu xoolee bor laa wax de waxuma ñun liñ ko nattal ñun Sénégal loolu près de 20 000 milliards la ñun liñ ko nattal nga xam ne dagg ko ci impôt ak yooyu mais li mu leb rek moo xam effet mais keneen ak keneen ak keneen bi mu ko totalisé 24 000 milliards la waaye Baye Arona nee na ma saa ma ne ko ne ma jàppal dara du dindi te ba mu koy wax nag ay at a ngi nii ëpp nañ ñetti at maanaam ba muy bu ma koy wax ak léegi maanaam jege na ñaari at mais lii ma lay wax ëpp na ñetti at li mu ma li taxoon bu ma koy wax mu ne ma bu la neexee jëlal BRT ànd ak surfacturation yi mu def nee na bul sax fekk maanaam BRT war a nekk 532 milliards wala 562 milliards mu nekk 1300 milliards ngay jël loolu ngay jël naan 532 déedéet nee na moom jëlal lim la wax la yépp la def ko 1200 wala 1300 milliards yu mu doon mu ne ma BRT bu fa wàññi jëlal neel 450 milliards mu ne ma yooyu yëpp boo jëlee ci li ñu surfacturé de la wax mu ne boo jëlee loolu yëpp matut 6000 milliards léegi 6000 milliards boo ko génnee ci 24 000 milliards lan la 18 000 milliards 18 000 milliards jëlal li ci tappaleykatu tubaab yi jël ñoom moom am nañ fu la mën naa am ñu lekk 10 milliards yi ñoom mais ci global léegi 8000 milliards yi ci des anam rek ñu ko sàcc lañ tappale ñooñu jaral na leen lu nekk pour mu bañ a feeñ te xaalis boobu day des ñi leen di toogal ci plateau yi chronoposant yi ak ñi nga xam ne ñooy ñëw tey ne dañ koy bëgg a jaare ci culture wala ci aada naan suñu aada melum nii ak yooyu tappale baaxut suñu aada daa mas a bañ sàcc bàyyi ma du xaw xam nga ne day ci waalo ku fa masaana sàcc wala nga luubal fa dañ lay tong mbaa ñu koote la yi nga ñuy wax ni taxawut mënoon ngaa yam rek ci mbatit bi yam ci tàggat yaram bi waaye bëgg a sàng Macky Sall dangaa am loo jiite nag lu am solo del bàyyi loolu xel danga ko séq ak say jarbaat say doom gis nañ dëgg la ñuy waxante rek parce que fan yi bi ma defee njuumte gis naa traitement bi nga ci am li nga wax publiquement mën nañoo lire ci biir entre les lignes amuñ ci problème ndax ñun ñoo njëkk a jël toor bi yëpp xëpp ko suñ bopp ñun avant kenn duñu waxal ñun ñoo jël lépp ñun bokk ñoom ñi nga xam ne dañuy def njuumte wala ba pare taxaw di ci wax ay di dong lañ mais nag faut faire très attention da ngeen a jiite ay nit moo xam ci kuréel culture ay nit jiital la nga jiite leen wala ci wàllu diine ñu def la imam wala ñu def la sëriñ dafa am baat bu sëñ Abdoulaye waxoon li banki woom yii bankutum xel foofu rek doy naa yam du ma ci xóotal nag pour di wax yenn yi mais ñi xam-xam nañ te ñooñu ñun ñooy suñu combat te kuñ ci mën a gis muy bàyyi Thierno Lo mii ak keneen kum ci mën a doon dañuy dindi li ngeen wax ba mu set wecc yaakaaroon naa ne nag bi FMI waxee lii jom ji am ñëw commencé naan waaw non biñ ko waxee nii ak nii lañ ko waxee Thierno Lo ñëw di leen wutal lay naan
dama ne ñun fii bu ñu yàggee wax naan ñu ay seen fonctionnaire yeeg l'exception sénégalais ngeen di xuggaliku te du ngeen ci tous sàcc ak luubal yow wax nga ko fii Thierno Lo yow bi nga nekkee ministre de l'environnement dem nga fii système tax bi nga wax ak Soboa wax ak Sococim dañ laa tëkku donte foo koy nettalee yaa ngi koy moomale sa bopp mais xam nga ne loolu Abdoulaye Wade mi la jiite woon bu fekkoon Macky Sall la jiite booy ñëw mu lay dëkk sa ndigg wax naa la ko jàkkaarloo nañ ma wax la ko ci sa télé yow. Abdoulaye Wade bañoon na tënku ca la système bi daan doxalee bi la nit ñi tëkkoo dafa taxaw nekk sa défense ne leen lii leen ministre bi wax mooy dëgg Sococim boo daan jaar côté Bargny da ngay fekk foofu yëpp pënd dañ la ciy sant mais nag mérite bi Abdoulaye Wade la dañu kaxee ñu taxaw tëkku la Wade dafa jël sa défense ne leen wax na goos bi wax na leen dëgg ciment di saye la nga ne leen kenn gisagut fu taq ci booru jas yéen bi ngeen fi nekkee ñaata at ñu defaraat seen équipement yi ak yooyu yëpp seen filtre yi boobu laa bëgg a wax ba mu normal tey nga ñëw ci Macky Sall di ko wutal lay Macky sàcc la ku koy layal ndayu sàcc nga ku koy layal luubal kan nga yàgg moom te ñun gis nga bëtu tan comme ni ko Baye Amadou Baxaw waxee wax na dëgg FMI ci boppam crédibilité moo zéewu te man bi ñu waxee fii laa taxaw daaw ne leen Sonko mooy gagné si il attaque il tient loolu di pavé si il est attaqué il tient toujours loolu di pavé day daan feeg mi ngi ko teg ci dëgg ne leen li daan Macky Sall donte daan mbër daanu xaj na ci li daan Macky Sall day daaneel FMI ñun ñoo ñëw ne leen ñu nar ñoo jox xaalis ñu ne leen téye leen seen xaalis ba ñu saytu ba noppi ñëw ne leen bismillah ñu ne ñu deet du demee noonu yéen seen 88% yi ngeen waxee daa ëpp Macky Sall 74 la ñu waxoon c'est gérable kon na ko Cour des comptes wéral Cour des comptes ñëw def rapport am gis lan gis 99,6%. ñu ne non loolu day yomb nañ wuti cabinet indépendant parce que Cour des comptes tamit administration Sénégal la ñoom ñu ngi ci administration bi waaw oui lu Mazar génne 119% presque ngeen dul sax FMI moom ci boppam dem wut cabinet français am lu mu gis na ko wax est-ce que du 123% Macky sàcc la ak ñi ko doon jàppale xaalis bi fi mu dugg lañ war a lijjanti parce que danger la mu nekk ci loxoom wala mu nekk ci loxoy tàppalekat yi moo tax doole joxul jàmm moo tax mbir mi nañ ci dem tàgg Macky mënu leen koo tàgg ba du tawte di la jaajëfal nag Baye Amadou Baxaw li nga wax ci santé wax nga dëgg maanaam ministre moo ko war a génne ci aspect technique bi indi ko ci animateurs yi indi ko ci sportif yi ñu jël nit ñi ne da ngeen a war a respecter maanaam tey mesures yi ak nangam ak nangam waaye nag noonu nga leen waxee ci santé kon xam nga ne côté technique bi bu ñu dee mooy kon bor yi indi leen ko teg ko ci penc mi wax lu nit ñi mën a dégg mais du ngeen ko jël su ngeen bëggee wax dugg ci ay baatu français làqatu la ñu maam Seex Anta waxoon rek li ñu leen di wax ci tubaab di wes wesal suñ leen ko waxoon ci wolof ngeen wutu yat moo tax lii jamono bi débat bi ñëwee ba ci làkk wolof bi parce que débat télé yi léegi nekk loolu taxoon Senghor daan bañ ko yàqu baatu français jël débat bépp def ko débat français ngeen ñu noggatu maa ngi leen nettali am na benn ndaje mu demoon ci kii bi benn campagne ndeysaan ca lañ ko annoncé Fatou Amical Cabra mu daal ne mbokk yi ngeen baal ma on vient nu mu ko waxee on vient de m'annoncer que le président Amical Cabral est décédé rek nit ñi naan woy di tàcc ngeen baal ma ci baat tubaab yi ma yàq di kii waa defe ne daa wax lu leen neex mu ne déedéet ngeen baal ma dafa dee kaay ne tekk foofu la mbir mi nekkee kon xam na ne askan wi liñ déggoon mooy lii waaye daawu leen ko wax ci loolu pour jëf ji ngeen di def pour masquer sàcc bi tappale yi wuru ji moo tax bi débat bi ñëwee loolu nag Sud FM laa ciy sant Dunia FM wal Fadjri ak journaliste yi mel ni ñoom Xaali Sekk débat bi wàcc na fii de te dootul yéegati moom réew mi da ngeen koy yor ci nii wala naa la taxoon seexante naan yat yi jóg nag mooy lii ngeen wax da ngeen di wax ba pare ay gone yu tuuti taxaw ne leen li ngeen wax du dëgg gën leen koo teg fu leer fuuf Bouba Ndour chapeau à toi Malal Talla chapeau à toi di wax nag mu sell mi
maa ngi jéggalu de waaye fi ne nii moom bal à terre jot na quoi parce que tamit kii nañ quoi gars yi nee nañ daal fi ne nii buñ sañoon nga baal TFM kii bi quoi parce que tamit affaire yi maa ngi tuub machine bi li ma koy def loolu lii de voilà maa ngi tuub fi ne nii daal mu sell mi dañoo bëgg nga xam ne bal à terre fa nga yóbbu woon gars yi boycott bi doy na affaire yi metti na xanaa yëgoo ne gars yi yaru nañu mu sell mi kon li may wax gars yi rek na ma gars yi dimbale ci Ousmane mu sell mi TFM jot na ñu delloowaat mbir yi fa mu nekkoon bal à terre dañ doon kii ak ñoom rek affaire yi metti na yëg nañ ko saf na comme saf na nag léegi na gars yi demaat ci débat bi te buuba comme ni nga def nii tey utaatal beneen chroniqueur bu xaw a kii rek nga am benn Moussa Bane ci wet gi mu fekk boobu Malal Talla loolu boo ko defee rek garaaw ñun benn rek bu ñu ko amee amul benn problème boo xam ne dafay défendre projet bi nga wut benn Moussa Bane wala benn Khadim Diop wala benn kanati sax waaw gis naa keroog Paate kii mu tuddati Paate Cobaan waaw Paate Cobaan nga fegg ko foofu nga jël ko foofu chroniqueur bu ko defee day am solo bu ko defee ñu mën a ñëw boo jël invité waatee beneen Pastef affaire bi dana équilibré kon mu sell mi maa ngi lay ñaan bal à terre loolu maa ngi la koy ñaan man dama yàgg gëm ne waruñu boycotté plateau yi vraiment comme affaire yi metti na léegi affaire yaa ngi tege ci dëgg ñu ne nañ leen fekk rek bu ñu kenn gën a gore di lay jaajëfal bu baax a baax di sant nag booba nag vraiment tey moom macha allah jërëjëfati. nañ ni ay militant dëgg lañu am. maa ngi def silence rajo mais trop c'est trop aussi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.